mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV nu ànd diglu ay kàddu yoo xam ne Kader Dia yëkkati na ko jëmee ko ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak état bu bees bi nga xam ne moo fi nekk. mbokk yi fii ci télévision Touba Mbella TV nu ànd diglu Kader Dia ngeen bindal ma seen ay jàngat ci biir commentaire yi ak Touba Mbella TV. matin ñun ñëpp ñu ngi woon foofu di ko apporter sunu soutien. waaw loolu moo war parce que nag booy liggéey ak nit ki ba ñu woolu ko ci yoon li war mooy nga taxawu ko ñaanal ko jàmm mu génn ci surtout yoonu Jomaay wii moom kuñ ci woo rek dañ lay ñaanal di la taxawu ndax nag des fois li ñuy àtte woo kenn du xam lu mu doon des fois li ñuy wootee tam kenn du xam lu mu doon ndax nag Kader boo ko woowee ci lii mu wax ne dañ ko wax muy audio boo xam ne ñu ci baree bari yor nañ ko diglu ko la waajo wax leer nañ ñi wax fañ déparé wax ba nuy départ kër gañ leen fekk dàq ji leen ñu tasaaroo deuxième départ bi wax la ko ca dal la ko ca fekk yépp ak nañ leen repatrier waat delloo si waat leen ci réew mi ak troisième départ bi na mu àggee moom dafa nettali parcours bi yépp yaa xayti mu laa nag loolu bu fekkee Kader wax na ko ñu wóolu ko ci audio yooyu moom boo ci jotee diglu ko rek war nga ne ma ne Kader mën ngaa dem parce que nag ka ko wax moom ma nga ca bitim réew mënoo koo jëli comprendre nga léegi nag téye ko fa suba ba ngoon loolu nag xaw na maa jaaxal waaye comme wàllu yoon la ñi ngi diglu nag méttiwul waaye nag lay Kader wax nit wax na moom lu ko gën a yées te mu ngi ci réew mi di anda daata talax di doxantu muy Ibrahima Sall ndax nag bu ñu ko fàtte Ibrahima Sall toog na fii sans limite ne xam na ay gendarme yoo xam ne dañ leen a rey dugal leen ci bëri ko taal leen kenn woowu ko nag ba tey loolu moom lu ma jaaxal la te damay wax Sénégal yëpp di ma dégg Ibrahima Sall moo ko wax ci sans limite ñëpp di ko dégg Ibrahima Sall kañ la bàyyi wax mooy jour bi mu ne Macky Sall bi fa ñoom Jomaay demee di ko seeti ak Sonko Macky Sall dane Sonko xanaa néeg bii ngay dugal Adji Sarr ci la ko waa Pastef ne hop dootoo wax waaye nag gannaaw ba muy sosal général Moussa Fall di sosal gendarme yi yëpp kenn waxul mais ba mu ne Sonko fii ngay dugal Adji moom la waa Pastef ne kii waratul wax parce que waxi dof lay wax parce que Sonko lu tudd mais ba mu tuddee général Fall tudd ay gendarme yu ñu baxal tudd ay nit yu ñu rey sànni leen ci géeju Yoof gi kenn waxul kon nag Sénégal a ngi nii te Ibrahima Sall la ngi dox ay soxlaam nu mu ko neexee fu ko neex yendu fu ko neex fanaan alors que li Kader wax moo gën a du ma sax gara xaajaatu waa ji wax Kader waxu ko parce que lu toll ay gendarme yu nekk ci seen liggéey di ko liggéey yow nga ne dañ leen a faat moom expliqué na ba expliqué niñ faata ñoom Didier Badji ak Fulbert Sambou wax niñ leen wooteeg gaañu yem seen yaram ak yépp Ibrahima Sall expliqué ko ñu bàyyi ko muy doxantu alors que Kader wax lu mel nii nga ne ko Kader kaay wuy si mais nag xoolal ku yàbbu na ñëpp pare dem wuy ji amul problème comme ñoom seen bu wootee faraloo Sonko lañ ko teg garaawul na ñëpp dem wuy ji mais Ibrahima Sall buñ ko njëkkoon a woo rëq ndigam ëllëgee keneen du ñemee wax lu mel noonu te su ma ko waxoon wala keneen wax ko ci ñun ñii da ngay wuy ji te boo wuy jee doo ñibbi parce que wax jooj dafa garaaw léegi nag kon réew mi mu ngi nii nañ ko bàyyi nii moo tax ma ne jot na ku nekk ki nga dendal nga téye ko ne ko foo far affaire yi dafa commencé ëpp loxo te affaire yi kenn xamatul lu muy nuróol te damaa jàkkaar na nag Jomaay ak Sonko ndeysaan fàtte nañ am nañu jugoon di leen sotle ji de bëgguñu leen adhéré wuñ seen parti gëmuñu leen xam nga lan lañ gëmoon dañoo foogoon ne Macky Sall da leen di jaay doole ñu jugoon ñoom ñëpp ne Macky Sall jaay doole bi ngeen ko bàyyi dem sotle leen ñoom buñ ñëwee maanaam lu mel noonu sax waruñu koo jege képp ku ñuy jàpp wala ñu lay woo war na tegu ci lu leer naññ te maanaam duma yi ci seen ñooñ lañ ko war a njëkkee seen ñooñ ku ci jàdd yoon ci yow wala lañ joxe leçon bon exemple ne kii jàdd na yoon ana Cheikh Bara Ndiaye mi tuumaa leen Torres du mu ngi nii di wëreelu di tuumalaat ku ko neex ku nekk mu xas la defe nga ne réew mu am yoon loolu mën na faa am moo tax ma ne li may ñaan daal opposition bii di ñëw su leen yàlla joxe majorité nañ def ay réforme Jomaay génne loxoom ci justice bi parce que loolu moo ñuy jig sinon dina fi indi loo xam ne day tilimal deru justice parce que lii nag muy commencé tilimal seen der man procureur Ndoye bii ñu nommé man moom xamatuma ci moom dara doyatuma na leer lu mu fi ku mu fi man di toppit ku mu fi man di waxi doyuma lu mu fi waxi doyuma parce que nag ñi ko fala ma doyul te nii ma gis nag doxalin bi nii parce que jox naa ko fay kaa yu baree bari yu mën a topp leen kaaw Kader bii mu ci jël nag tey na xel bu ñu yaakaar nag kenn ragal na kenn lijjantiwu leen wooteeg yóbbu kenn da leen a réglé wul sax kenn yëgul ne sax man sentiruma sax ñoom ñi ngi ci réew mi man sentiruma sax réew mi procureur a ngi fi di exister sentiruma ko. Très bien.
kon seen nappaate gi seen xoqotalaate gi laa bëgg ñu teg ko ci suuf amul kenn ku leen ragal nag yàlla leen ëpp doole foofu parce que ku xamul ndax sa noyyi bi dina egg ku la ragal dafa yab yàlla kon Kader mii yii nii ku ko ci téye da nga ko fekk nga bëgg ko téye da nga koo xiifoon rek bëgg ko téye 72 heures nga ko li ci des jàpp ko yóbbu kaso moo des waaye fépp yàlla nga fa. très bien fépp yàlla nga fa. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb.